may biraan mu xalifa xamaluy teema di ko woy may biraan mu xalifa xawmaluy teema di ko woy bismillah fëggatina man buntab laahu bëgga woy may biraan mu xalifa xawmaluy teema di ko woy piir la xam na piir yore piir maam xalifa duna xembaay may biraan mu xalifa xawmaluy teema di ko woy maam xalifa ñasa aka doy maami haadi moo rëy may may biraan mu xalifa xawmaluy teema di ko woy rubbaluy riir te di lu sew xammee leen fi riir ak doy may biraan mu xalifa xawmaluy teema di ko woy maam du tas xiir du cawe xiir ay mbiram ya sedd na nooy may biraan mu xalifa xawmaluy teema di ko woy koo fi naw koo kakamu naw moo di maam xalifa mi doy may biraan mu xalifa xawmaluy teema di ko woy woy na kam ñaanoon du ku doy ñoo ngi nii di tuuba kalay may biraan mu xalifa xawmaluy teema di ko woy tey kii noon këram daana fay njuumte lam borom dafa tey may biraan mu xalifa xawmaluy teema di ko woy tey kii noon këram daana fay njuumte lam borom dafa tey may biraan mu xalifa xawmaluy teema di ko woy absiroo bégati leen yéen ahbaabi maam yi ba tey may biraan mu xalifa xawmaluy teema di ko woy maama doy di seex sunu seex sëy si nañu këram duñu fay may biraan mu xalifa xawmaluy teema di ko woy moo di jàpparaw nañu ngoy soppu koy defer sunu tey may biraan mu xalifa xawmaluy teema di ko woy moo di romba réccu ba tey ñee dawoon dëppaat nañu tey may biraan mu xalifa xawmaluy teema di ko woy absiroo bégati leen sant buur bi laahu te ngoy may biraan mu xalifa xawmaluy teema di ko woy maam xalifa yar na ñoñam gindi leen ba doonuñu say may biraan mu xalifa xawmaluy teema di ko woy laa ilaha illallah bakk leen laahu mi ñu may may biraan mu xalifa xawmaluy teema di ko woy may du rëy baaraw giile may maami haadi doy na ci may may biraan mu xalifa xawmaluy teema di ko woy taawu abdalaani yonen amina di yaay jaba tey may biraan mu xalifa xawmaluy teema di ko woy moo di seex te seex di moom mooy ndoonol yonen baba tey may biraan mu xalifa xawmaluy teema di ko woy saa su rëy wi ñeel na borom saa si laahu dolli ñu may may biraan mu xalifa xawmaluy teema di ko woy jant baa ngi tiim na di leer maa ngi laaj kuy weddi ba tey may biraan mu xalifa xawmaluy teema di ko woy jant baa ngi tiim na di leer maa ngi laaj kuy weddi ba tey may biraan mu xalifa xawmaluy teema di ko woy gumba tax nga naan jant sax moom amul ñu def la ni say may biraan mu xalifa xawmaluy teema di ko woy yor sa mbir si jàpp ne yaaraw ku fi yukkat fi le tey may biraan mu xalifa xawmaluy teema di ko woy bàyyi leen anaaniyatu yàlla buur bëggul aji rëy may biraan mu xalifa xawmaluy teema di ko woy bàyyi leen anaaniyatu
yàlla buur bëggul aji rëy may biraamul xalifa xawma luy tee ma di ko way lii bu dee ne yar la bu dal masta waay ku leb waara fay may biraamul xalifa xawma luy tee ma di ko way kon junjee naa ci wiile way saa su ne ta xem fiile tey may biraamul xalifa xawma luy tee ma di ko way salli buur tofal ca salaam ala ahmadu ki ñoñam may biraamul xalifa xawma luy tee ma di ko way Birane Mbaye mu xalifa daaira xiyaaru naasi Gambia